برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tuneen rajo. jërë ngeen jëf ci déglu bi. حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير. maanaam bu fekkee ni booba ñett raaka fa xaj kon yaar yëpp ngay wàññi bu fekkee ni booba la fa xaj nag matul ñett raaka dañuy wax ne kon li des takkusaan ko moom mujj kon moo la jote ci waxtu wàññi waaye tisbaar moom ma nga la rawee ci kër ga mooy ba nga tàmbalegul tukki kon ngay matal tisbaar julli takkusaan moom wàññi ko waqaadimin ak aji ñibbisi ba tey nee na mane sa ko misaale ku ñibbisi maanaam mel ne boo gonte woon Dakaaru ñëw julli woo tisbaar ci yoon wi julli woo takkusaan ci yoon wi bi nga ñëwee ba ñëw nag ñu xool sa diggante ak jant bi so bu fekkee mën sa fee julli juróomi rakka dañuy jàpp ne kon yaar yëpp nga war a matal ndax xam nga boo jullee ñeent tisbaar da nga mën a dugalal benn takkusaan balaa jant bee so kon yaar yëpp nga war a matal su fekkoon ne nag juróom xaju ca xanaa ñeent rek moo ci xaj mbaa ñaar mbaa ñett mbaa benn su boobaa dañuy moomale loolu takkusaan bi mujj xam ne kon ñibbisi nga ci waxtu moom na nga ko war a matal tisbaar mel ne kon ma nga la rawee ci tukki ba nga wàññi ko kon ngay julli yaar yëpp njëkki tisbaar te julli ko ñaar wàññi ko mujj takkusaan te matal ko moom la misaale ka shaxsin qaadimin min safari qasrin qabla al-ghurubi bi qadri 5 rak'atin kon fa yutimmuhuma wa bi aqalla yaqsuru adh-dhuhra wa yutimmu al-'asra dan lépp wa asima bakkaaruna illa li hudrin dara ngir ngànt maan la tax a julli ci daroori yu bañ a julli ci muxtaar bu fekkee ne ngànt la moom doo am bakkaar wax la ngànt yi nag bi kufrin ci sababu kéefër wa in bi riddatin ak donte ci murtad la nee na koo xam ne la ko teexoon na julli ci muxtaar ma mooy booba dafa nekkutoon ci jullit moo xam boobu daa nekkoon yéefar bu sotti mbaa daa doonoon jullit génn ci lislaam ci jamonoy muxtaar ma ba daroori ñett jotee nag mu door a tuub yooyu jamono bu jullee ci daroori yu itam tax mu am bakkaar kooku la jubli ci ne loolu ngànt la ñàkk a nekk jullit mu teel laa julli ci muxtaar ba ca daroori yu nag nga nekk jullit julli ca daroori yu loolu doo ci am bakkaar wasiban ak ndaw koo xam ne jamono yi muxtaar ma gone la woon ci daroori yu la yéegi ak kàllafeem mu dal di waaj julli ci daroori yi moom itam du am bakkaar kooku moom doonte julli woon na ca muxtaar ma julleem googu dañ koy jàppe naafila su daroori yi ñëwee mu yëg ci ne léegi kàllafe na niki mu gént ci nelaw daal di am man yu faaw day sangu dañoo julliwaat day sangu te ñëw baamu julli googu mu julli woon ndax julleem bu njëkk booba xam ne kàllafe wu doon booba ak naafila la woon léegi da koy baamuwaat nag ndax mu doon farata ci moom la sara bi wax naa fa iza balagha as-sabiyyu fi daruri wa salla fihi fala hurmata alayhi wa tajibu nag walaw sallaha sabiyan li annaha nafilatun walaw nawa biha al-farda julli ko njëkkoon julli bi ci yéenoon farata it du tee ndekam gone la woon booba kon yooyu jamono naafil lañ koy jàppee kon waaw mu julliwaat wa ixmaayin aku xam wa junoonin aku ndof koo xam ne xam da koo jàppoon ca muxtaar ma mbaa ndof jàppoon ko ca muxtaar ma ba daroor yi ñëw nag sagoom dellu si ba daal di julli ci daroor yi ba tey koo kenn du ci am bakkaar ci yow ñaar wanaw min ak nelaw wa xaflatin ak càggante mooy fàtte rek koo xam da doon nelaw ca muxtaar ma mbaa mu fàtte woon a julli ndax fàtte yàlla koy teg nit ba daroor yi ñëw mu door a yeewu mbaa mu door a fàttaliku daal di julli ca daroor yi ba tey loolu ngànt la du ci am bakkaar comme ça maanaam nag li fay waxtu yu jotagut comme ça li fay waxtu yu jotagut am nga sañ-sañu tëdd nelaw su waxtu wi xasee jot moom bala ngaa sañ a nelaw dangaa julli mbaa nga bàyyi fi koo xam ne kii moo lay yee
waaye nag bu waxtu jotul moom sañ ngaa tëdd nelaw li mu wax ni mooy waxtu jotagut nga tëdd nelaw nga far sarale benn yoon nag ca ba waxtu wa jotee yeewoo ba daroor yu ñëw loolu doo ci am bàkkaar moo tax boo xoolee saraa bi mu ne wa nawmin qabla duxoolil waqti walaw xalima annahu laa yufiiqu fiihi maanaam bu la wóor leen doo yeewu itam boo xasee tëdd waaye boobu waxtu jotagul rek loolu sañ nga ko fa isa afaaqa min nawmihi wa salla fi daroori fala xurmata alayhi wala yajuus an nawmu nag baxda duxoolihi ay baxda duxoolil waqti qabla salaati illa isa xalima tayaquzahu minhu bil ixtiyaari wa wakkala man yuqizuhu bu waxtu yu xasee dugg moom doo sañ a tëdd mukk nelaw te du dangaa julli mbaa mu wër la na nga yeewu ndax bàyyi nga fi koo xam ne kii moom bu waxtu naree jàll te yeewu moom muy yàlla xoblat nag muy fàtte rek muy càggante ka xay di niki mbërëg ak wasin ba tey ci ngànt yi la bokk jigéen ju amee woon mbërëg ca muxtaaram ba mu tee ko julli mu laab ca daroor yi daldi julli du am bakkaar laa sukkurin du caageenu màndi te moo xam ne yaa ko yóbbee sa bopp nag te tey ko boole ji niki mu naan sàngara mu màndi kooku moom du ko tee am bakkaar bu fekkee màndite ma nga jeex ci daroor yi mu julli ci daroor yi du ko tee am bakkaar ndax màndi ko moo ko teg boppam moo tax mu ne laa sukkurin xaraamin afaaqa minhu fil waqti daroori yi wa salla fihi wa huwa aasimun bi idxaalihi ala nafsihi ndax màndi gi moo ko dugal moo ko teg boppam wa sukkuru xayrul xaraami nag al junooni màndi boo xam ne nag tegoo ko ni ki naan garabu tubaab rek ku la docteur bi jox daal di màndi ba leneen xamoon luy màndal la kooku moom doo ci am bakkaar moom am ndof ñoo boo ko àtte wal maxduuru kañu gàntal xayra kaafirin mbir moom du ab yéefar yu xaddaru def na tolloole lëxoo ñel ko ak tuxuru laab ka yeena koo xam ne daa amoon ngànt ba ngànt la deñ ci waxtu wa dañ koy seetal la des ci waxtu wa bu dee koo xam ne jàpp ko war ñu seet ba xam bu fi jàppee mën naa am ci wax ci julli gi benn rakam nit mën naa am ci waxtu yi benn rakam nit bu fekkee sangu farataa ko war ñu seet ba xam bu sangoo farata baagal ndax mën naa am ci waxtu yi benn rakam nit su ci yooyu yaar xajee rek julli goo ko war ko niki jigéen bu amee mbërëg ba yàgg mu laab loolu lañ ñuy seet bu amee wasin ba yàgg dereti wasin ba yàgg mu laab ci waxtu wa loolu lañ ñuy seet bu dee gone gi ba tey loolu lañ ñuy seet te ci waxtu wa bu dee ko dul xam mbaa mu doon sayit ba tey bu laabee ci waxtu dañuy seet la des ba xam mën na cee laab ñu am ci benn rakam nit su ci loolu xajee rek googu julli war na ko bu fekkee loolu xaju ji nag googu julli wàcc na ko waajoo mu di ko fay bi moo tax mu ne bimu ne at-tuhuru mu ne ay zamanun yasahu al-wudu'a in kaana hadasuhu asghar awil xusla in kaana junuban ziyadatan ala zamani rak'ati fa in baqiya min ad-daruri aqiba zawali al-hudri ma yasahu dhalika wa rak'atan wajabati salatu illa falah nga xool nag li mu wax ne ghayra kafirin ngir moom du ab yéefar xam nga ak kéefar ngànt la waaye nag moom dañuy wax ne su fekkee dafa dugg ci lislaam la des ci waxtu wa duñ ko seetal ba xam mën na caa laab am ca rakkam déet dañuy jekki-jekki def na ko julli googu war na la moom la des ci waxtu wa ak laab xaj ak ñàkk caa xaj ñoo ci yemoo du tey rek julli ko war ko loolu moo tax mu ne ghayra kafirin wa in zanna ndem jort na nag idrakahuma jotu yaari julli yépp ci bokk waxtu farakaxate wu julli ab rakka rek fa xaraja te génn al waxtu wa xadaa kon mu fay al axira te julli gu mujj ga nee na su fekkee bi sa ngànt dañee dangaa tolloo la ne lii de mën naa fee laab julli fi ñaari julli yépp mel ne sa diggante jant bi sola sa ngànt jeex fi nga ne lii de mën naa fee jàpp julli fi tisbaar takkusaan ñaar yépp naka nga jàpp bay julli tisbaar rek gis ne waxtu yi far na jeex mu ne kon léegi soo amee baraka dangay gaaw tollanti ko benn muy ak naafila danga koy daal di gaaw tollanti ko benn muy ak naafila nga dagg ko foofu daal di wëlbati ko nag léegi julli gu mujj gi maanaam bàyyi tisbaar
xam ne yow da desoon ci waxtu wi takkusaan dong ko moomoon yow yaa juumoon sa tolloole waaye takkusaan mi julli gu mujj gi moo moomoon loolu kon takkusaan mi julli gu mujj gi moo moomoon loolu kon da nga julli nga benn rakk tollantiku muy ñaar muy naafila nga wàcc ko foofu daal di xam ne tisbaar mu warul la takkusaan moo la war nga fay takkusaan fekkoon ne timis ak gee la bi sa ngànt dañee nga jàpp ne mën nga fee laab julli fii timis ak gee yaar yëpp sa diggante fajar di fenk naka nga laab rek bay julli benn rakk rek par waxtu yu jeex loolu li muy tekki mooy yaa juumoon ci sam nattale waaye lees ci waxtu wa gee dong moo ko moomoon kon boo amee benn rakk gaawul tollantiku muy ñaar nga def ko naafila taay sëlmal daal di ñëw julli gee nag xam ne timis moom warul la kon bu dee tisbaar ak takkusaan dong la war bu dee timis ak gee rek la war wa in tatahara ndem laab na fa ahdasa te mu tojle fal qadaaw kon fay ga dana ko war li muy wax nii mooy bi sa ngànt dañee seetlu nañ ne moom mën nga fee laab julli fi xañ na fi waaye dangaa laab ba àggal nag mu wëlbatiku njàpp ma toj xam nga ne tey bu jàppee ba àggal njàpp ma toj tañ tollule woon ne war na fee mën a julli waaye njàpp moomu toj na kon lu fi xajati léegi xam nga bu fekkee dañoo jàppoon ne moom lees ci waxtu yi moom mooy mu jàpp bi ñu am ci baraka balaa jàll naka mu jàpp moom mu jàpp na mu far toj xam nga faaw mu jàppaat kon bu dee jàppaat lay des ci waxtu ab rakk du ci xajati waaye du tee mu fay julli googu ñu jàpp ne julli googu faaw dina ko fay ñu koy jàpp ne ko fayal kon julli googu demal jàppaati dana fekk waxtu yi jàll waaye yow nga julli rek sa jaan wàcc aw tabayyana wala biir xadamu taxooriyatil maa yi ñàkk laabu ndox ma fekkoon ne moom ngàntam daa deñ ñu seet ne mën na fee laab ñu am ci benn rakk mu jàpp ba àggal mbaa mu sangu ba àggal ndekete yu ndox ma mu ko doon defee mënta jàpp mbaa mënta sangu kooku xam nga ne moom faaw mu jàppiwaat mbaa mu sangu jiwaat te bu fa dee def loolu bu ñëwee fekk waxtu jàll waaye du tee kon na def noonu na dem jàppiwaat mbaa mu sangu jiwaat te ñu fay julli gi waxtu wi dana jàll waaye mu fay ko dem tax moom mu wàcc ko ba tey loolu fal qadaaw moo koy tontu soo ne wa in tatahara fa ahdasa da nga koy daaneele fal qadaaw soo ne aw tabayyana xadamu taxooriyatil maa yi nga daaneele ko fal qadaaw aw zakara wala mu fàttaliku maa loo xam ne yu ratta bu def ko war a toftale googu ba tey fal qadaaw li ñu wax ni mooy dañoo seet ne yow mën ngaa laab am ci julli gi ab rakk ba nga laabee nag léegi ba nar koo julli fàttaliku ne julli woon nga ko jiitu te ñu war a sëloo ñoom ñaar kon xam nga ne faaw nga war a jiital ngay door a ñëw ci moom te xam nga ne boo jiital ngay boo ñëwee ci moom moom fekk moom waxtu raw mu ne waaye dara du tee na nga jiital googu te ñëw ci moom fay ko waaye fay gi moom du tee mu war la wa asqata rotal na xudurun ngànt xasala loolu am na almudraka lañu jot nga setee ci xayra nawmin ndare nelaw wa nisyaanin ak fàtte nee na fun la waxoon ne la bu ngànt la dañee julli googa war na la boo sàggane woon julli ga ba waxtu woo jot ngànt ñëwit julli googa wàcc la foofu moom ak jàpp na lañ fi def goo xam ne yéeme na maanaam tey bu fekkoon ne jigéen tisbaar jot na takkusaan jot julliwu ci kenn mu xaar ba nga xam ne léegi suñu diggante jant bi soo mënees na fay julli juróomi ràkk deret ñëw ci moom dañuy wax ne yaari julli yëpp wàcc na ko wax dañuy jàpp ne bu laaboon tey ji yaar yëpp war ko xam nga bu laaboon ndegam juróomi ràkk moo dox sa diggante jant bi so su laaboon su amoon deret te laab ci yooyu jamono yaar yëpp koy war ñu ne nag lu mu sàggane tisbaar takkusaan bu waxtu woo bu ko fi jar jotee it yaar yëpp wàcc na ko waaw nga xam ne lu ñu waxoon ne rek léegi mooy tax nga jot ak julli waxtu woo boo ci àggee ngànt jot la fa saasa it dal lay wàcce julli fa waaw nga xam ne léegi nee nga koo xam ne moom daa julli wutoon maanaam koo xam ne kii léegi dafa amoon deret jamono yi muy laab ñu xool suñu digganteeg fajar ñu mën fay julli ñeenti rakk jamono yi muy laab xam ne laab na ci deret mën na fee laab ñëw julli fi ñeenti rakk kooku dañ koy wax ne ko léegi timis ak gee yaar yëpp war na la ndax ñeenti rakk xam nga day julli timis ñett ñi dugal benn wi gee balaa fajare fenk léegi nag bu fekkoon ne julli wutoon timis julli wutoon gee ba sa digganteeg fajar di fenk ñu mën fee julli ñeenti rakk deret ñëwal ko it dal na koy wàcc foofu mu nekk noonu du aajowu mu julli timis du aajowu wàcc na ko ndax bi ko deret di dal
fekk na yaari julli yëpp xaj ci waxtu wi kon mel ni bëri na seen waxtu du ci fay kenn nit ñoom ñaar nelaw ak fàtte moom duñ la wàccee julli googu waaw maanaam bu fekkoon tey jigéen daa julliwut tisbaar mbaa takkusaan dem ba suñu digganteeg jant bi sox mu mën a fay julli juróomi rakka dong xaj fi yooyu jamono mu daal nelaw mbaa mu fàtte leen te tee moom faaw mu fay leen ñoom ñaar fekkoon deret ñëwoon foofu moom tisbaar wàcc ko takkusaan wàcc ko waaye ndegam fàtte la nag mbaa nelaw la ko moom du tee faaw mu fay leen mu umira digaleef na sabiyun gone bi xaa ci julli li sab xin fa juróom-ñaari at gone bu amee juróom-ñaari at yonente bi nee na da ngeen leen digal julli wa duriba tuddoreef ko li xashrin fa fukki at gone bu amee fukki at nañ ko digal julli te bu bañee nañ ko dóor fekkee dafay dóor yi dina am njariñ nañ ko dóor fekkee dóor yi du ci am njariñ nag jaru ko nañ ko bàyyi wa mu ni xatereef na naflu naafila waqtatuloo xisam sin ci waxtu fenku jant wa xuroo bi xa akuk soxam maanaam waxtu wi jant bi tàmbalee génn te lépp génn gut ba kere lépp di génn moom day araam naafila du yem ci sib su tàmbalee soxit noonu la bu cat li tàmbalee sox te lépp duggagut ba kere lépp di dugg araam lay doon dana weesu sib wa xutbati jumuhatin ak xutbak jumaa fa ilimaan tàmbalee xutba ci jumaa ji ba keram muy àggale xutba bi bu dee ci fiqh maali li gën a wóoru mooy dafa araam nga fi tàmbali naafila bu dee ci hadiis moom wér na waaye dafa am na ko waa maali yi déggee yàggee ci buntu jumaa daani la ko wax foofu insha allah wa kuriha sibeef na ko moom naafila baxda fajarin ci gannaaw fenku fajar wa fardi xasrin ak gannaaw faratee takkusaan ilaa an tartafiha ba mu yëkkatiku moom jant bi xëy daroom xiñ lu tolloo ko xeej wattu salla ak ba dee fi julli almaxribu timis dafa wax ne gannaaw bu fajar fenkee sib nañ ko jullee ti genn naafila ba mu des ñaar raakay fajar naa ko wax léegi sib boobu nag mooy wéy ba jant bi tàmbalee fenk bu tàmbalee fenk te lépp fenk gud moom mu àgg ci araam ka waxoon léegi su lépp fenkee sib gëdil siwaat ba kere mu yëkkatiku ci sa xolu bët lu tolloog ñaari meetar mbaa ñett genn wàll mbaa ñett na moo gën a wóor su boobaa nag sib gi door a nga mën a naafila yor mbaa julli xiita yi deme noonu takkusaan tam boo ko xasee sëlmal ñu sib naafilaati ba kere jant bi tàmbalee sox bu cat li tàmbalee dugg te lépp duggagut araam moom lay doon ni mu koy xewoon léegi saa yoo xam ne lépp dugg na nag sib gëdil siwaat ba kere ngay jul timis ba sëlmal soo julee timis nag naafila door a daganati moo tax mu seetee ci illaa rak'atayil fajri ndare ñaar rakkay fajar moom bu fajar fenkee it loolu mooy seen waxtu moom sibuñu ko waaye geneen julli moom bu ko fa julli ci kaw ci xeet naafila yi wal wirda ak ndare ab dog xablal faradi ci njëkk faratay suba li naa imin ñeel aji nelaw xan walis dog ba maanaam su fekkee ne amoon nga dog boo xam ne guddi gu ne nga yeewu julli ko tey na nga biddanti ba bi nga yeewu fekk fajar fenk daañu la may nga gaaw julli ko bu fekkee ragaloo mbooloo mi raw la ragaloo muxtaarum suba raw la yooyu yaa ragaloo ci lenn waaw waaye bu la mbooloo mi naree raw mbaa nga nar a yeexee suba ba muxtaaram génn loolu ëpp naa def tax borom saraa bi ne wala mu yaxaf fawaatal jamaahati wala taxiira subhi ilal isfaari wa janaasatan ak julleeg néew wa sujoodu tilaawatin ak sujoodu jàngal quran qabla isfaarin ci njëkk ak set was firaarin akum gel maanaam gannaaw takkusaan xam nga dañoo wax ne sib nañ naafila mu ne waaye may nañ la nga jullee fi néew te julleeg néew daa xaw a bokk ci yi ñu aaye ak sujoodu alquran bu fekkee da nga jàng alquran daañu la may bu dee gannaaw takkusaan ba keroog muxtaarum takkusaan di jeex li fi indi lépp néew mën nga koo jullee mën nga fee jullee néew booy jàngal xuraan boo tolloo béréb sujjóot mën ngaa sujjóot bu dee gannaaw suba it li fekk muxtaarum suba yi jeex mooy isfaar gannaaw boo jullee suba sañatoo julli gudul farata maanaam genn julli naafila waaye daañu la may nga jullee néew daañu la may booy jàngal xuraan ba toll ci sujjóot mën a sujjóot ba keroog muxtaarum suba yi jeex. bu ñu jullee ab néew ci waxtu wuñ ko sibe kon maase nañ ci ne du jar ñuy baamuwaat julleeg néew ga
suñ ko jullee ci waxtu woo xam ne ñu ko ci araamaloon nag kon dañuy wax ni faaw dañ koy baamu li fekk dugal guñ ko ci bàmmeelam waxataxa dog na muhrimun aji armal bi waqti nahyim ci waxtu tere waxtu wuñ la teree naafila nee na boo ca tàmbaleeg naafila sopp nañ nga dagg ko ndegam waxtu si dong la wala bu dee si dong ñu sopp nga dagg ko bu dee waxtu araamal naafila day war moom nga dagg ko tax mu ne wujuban in kaana waqta tahrimi wa nadban in kaana waqta karahati in la yutaqarrabu ila llahi bi manhijin hanu li yàlla aaye kenn du ko jaamu kon nag bu dee waxtu si ba naafila te nga tàmbali ko sopp nañ nga dagg ko bu dee waxtu araam moom day war nga dagg ko la ko sañu may wajaasa dagan na julli bi marbidi baqarin ci goorukaayu ay nag aw xanamin wala ay gàtt foo xam ne ak jur maanaam nag wala gàtt moo koy goor moom julli fu wàññul dara amul dara moom lañ cey sib kama xabarati ni ki ay armeel itam moom doonte armeel yi yëfar la itam moom ndegam set na rek mënees na ci ay julli jooju wax moo wóor moo tax mu ne kama xabaratin walaw li mushrikin ak doonte ñeel ab yëfar law jooju da ci delloo wuute ba moo tax mu ne wa ashara bi law ila raddi ala man yaqulu bi xadamil jawaasi li id huwa mahallu xataabin wa xufratin min xufari naari am ñu wax ne bu dee armeel yi yëfar ay paxi sawara la maanaam ña ngay dugal yëfar ya fa nekk ci sawara kon foofu déet fa jullee ni waaye loolu daal moom li wóor daal mooy mënees na fa jullee ndegam sobe nekk wa masbalatin akub santaare wa mahajjatin ak dig aw yoon wa majsaratin akub rendikaay in uminat ndem wóoloofu na leen minan najasi ci sobe wax ji gën a wóor mooy li wax ci armeel yi ak santaare beeg dig yoon weeg rendikaay bi yëpp buñ ci wóoloo sobe rek nga xam ne wóor na la ne moom foofa amul sobe mbaa lal nga fa lu laab rek man nga caa julli wa illaa bu fekkee dañ caa sikki sàkk nag sobe fala ihaadata kon deetu baamu xalal ahsani ca la gën a rafet in lam tutaxaqaq ndéem wóor loo fu ko moom sobe sa ngay natale in lam tutaxaqaqin najaasatu bi an shukka fiiha bu fekkee dañuy sikki sàkk rek sobe ci béréb yooyu kon ba tey neen du tax baamu ga war waaye nag bu fekkee fa in tuxaqiqat aw zunnat waxidat abadan wujuban ittifaqan maanaam bu ñu wóorlu woon baa ñu njort du dëgër ne sobe am na foofee moom ci yi mu wax yépp moo xam santaare ba wala digg yoon waa mbaa rendikaay ba baamu ga day war faw wa kurihat sibeef na julli bi kanisatin ci jaamukaayu yéefar jublu wuñ ci église kese yéefar bu ne rek dugg na ci kanisa boobule daañu sib nga jullee ci jaamukaay boo xam ne jaamukaayu yéefar la saraba nee na hamiratan kaanat aw daarisatan maalam yadxulha li daruratin aw xawfin wa illa fala karahata walaw hamiratan maanaam jaamukaay boobee moo xam buy ñëw la ba tey mooy buy dund la wala bu ràpp la kenn ñëwatu fa bu fekkee daal loolu fa tax a dugg jullee fa moom du lor du ragal su boobaa def nga lu ñu sib waaye bu fekkee loolu fa tax a dugg lor la mbaa ragal la su boobaa sib amatu ca mu des nag baamu ga mu ne walam tuxadd te deful baamu julli ga waaw walam tuxaddi salaatu biha bi waqtin in kaanat daarisatan mutlaqan aw xaamiratan daxalaha li daruratin aw taa'ihan wa salla ala taahirin wa illa ahaada bi waqtin xalal arjah maanaam baamu gi moom dafa wax ne buñ sàkk nga baamu ci waxtu wa bu fekkee ne jaamukaay boobu seen waroom ñëwatu fa su boobaa moom mutlaxan du aajoo ngay baamu ci waxtu wa bu fekkee seen waroom ña ngi koy ñëw ba tey waaye lor moo tax nga julli fa mbaa du lor sax waaye fa nga jullee ca foofa moom laab na waaye yëpp kon du aajoo ngay baamu ci waxtu wa waaye nag bu fekkee ne ña nga fay ñëw ba tey lor waralu ko nga jullee fa te fa nga jullee wóor la ba xam laab na am déet waaw su boobaa nag kon nga baamu ci waxtu wa ci wax ji gën a wóor wa bi maatini ibilin ak ci yësukaayu gëléem walaw amina ak doonte wóolu woon na sobe maanaam yësukaayu gëléem xam nga gëléem moom seen saw ak seen neefara laab na
waaye yonent bi dañu ko aaye woon nu jullee ci yesukaayu gëléem kon nag yesukaayu gëléem moom sib nañ ko ci jullee doonte sax wóor na leen ne sobe nekku fa mbaa nga lal ca lu laab wa fil ihaadati nekk na ci melaw baamu ga nag xawlaani ñaari wax maanaam baamu ga moom baamu sopp la waaye dañ caa wute ci nu muy demee daa am ñu wax ne day baamu ci waxtu wa rek moom du weesu waxtu wa moo xam daa fàtte moo xam daa tey moo xam ne koo xamutoon ñenn ñi ne su fekkee ne dafa fàtte moom ci waxtu wa rek lay baamu sopp gi ci waxtu wa lay yem mu baamu rek bu waxtu wa jàllee jàll na waaye nag bu fekkee moo ko tey mbaamu ëmpale moom baamu ko ak sopp la waaye faaw lañ koy sopp waxtu wa jàll bañu jàll ci yem moo tax mu ne qiila fil waqti mutlaqan wa qiila yuxidu annaasi fil waqti wal xaamidu wal jaahilu abadan nadban wa man taraka ku bàyyi fardan farata uxira kon yeexeef ko li baqaa'i rakxatin ba ca desug ab rakka bi sajdatayha ànd ak ñaari sujjootam min ad-daroori yi ci daroori wa maanaam koo xam ne moom dafa nangu te julli waaye daa wax ne taayal rek moo ko tey di julli waaw su boobaa kon nee na dañ koy bàyyi ba waxtu julli jot ilimaan taxawal ko sant ko nag julli xam la ko ne ko julli moom dafa war ab julli rek taayal du tax nga sañ koo baax di ko ko digal ba nga xam ne waxtu wi la ci des sax julli ca benn rakk bu sotti daanaka xawatuta yomb su boobaa nag moom bu nangoo julli baax na bu nangoo te julli ñu rey ko li fay ñi àgg foofu nag mënees na koo tëkku ndax bëgg rek mu julli ñu bañ koo rey waaye bu ñu xasee tàmbalee rey nag moom dañuy rey rek mu sotti yooyu jamono moom kenn du yeexal rey ko ngir bëgg mu deltu gannaaw moo tax mu teg ci waxuti la te reyeef ko bi say fi ci jeesi xaddan reyu gétan maanaam bu fekkee noonu la gàntoo ba waxtu wi bëgg a jeex kon su boobaa daañu ko rey waaye rey reyu gétan la maanaam mooy du tee ñu sang ko jullee ko sul ko ci armeelu jullit ña ko war a doon itam doon ko walaw xaala ak doonte waxoon na ne anaaman af xalu danaa def maanaam bu ne woon sax danaa julli rek waaye néewul bàyyi leen ma julli de bu ne damay la julli fa saasa kon su boobaa ñu bàyyi ko wa salla jullee na alayhi ci moom xayru fadilin kudul aji gën moom mi nga xam ne moo tàyyee la julli ba ñu rey ko dañuy jàpp ne dañ ko rey reyu gitan ni ñu ko waxee woon des na ko sang ko jullee ko sul ko ci armeelu jullit ña waaye dañoo bëgg nag ab robam ñu bañ koo fonk waa ju baax bañ faa teew moo xam ne boroom xam-xam wala kuy siiwe ngëneel wala bokk ci néegu tedd nga maanaam daal nañ woyofal rob ba rek ndax jaajee ko moroomam mooy bu ëllëgee keneen du def li mu def waaye suñu fonkee rob ba rek mbooloo teew fa waa ju baax teew fa day mel ne kon deful dara loolu nag képp ku ñu rey ci fayantoo nga xam ne yoon moo ko reylu rek te du rey kéefar rek yëpp dañoo bëgg yu mel noonu daal niki ku xaru sax waaw des na ko julli waaye dañoo bëgg rek ñu bañ a fonk rob ba waa ju baax bañ faa teew mbooloo bañ faa bari ndax yu mel noonu kenn bañ caaro yi di ko defati wala yottu ma su deful maasale xabru foo bàmmeelam deful maasale bàmmeelam mooy di su ko sëkk rek ba mu am ak suuf nga bàyyi ndax mel na ngaa bañ ñu xàmmee bàmmeelam xakay say boo ñu yëkkati bàmmeel ba ci kaw ñu jël ko ñu ko jalee benn ñu jigéenal ko mooy digg bi gën a yëkkati ko pegg yi mbaa ñu terrassal ko maanaam wet yëpp yemoo lu ci mën doon rek say boo ñu defal ko noonu ndax ab julit la am julitama ñaaw rek waraay bi na ay yukrahu ixfaauhu wa adamu tasnimihi fa yusannamu ka qabri xayrihi min al muslimina la faitatin waxuñu julli gi aji faat maanaam julli gu raw ba noppi xalal asax ci wax ca gën a wér maanaam bu fekkee ne nag julli googu daa raw ba julli ko mu bañ ne du ko fay waaw su boobaa moom kenn du ko ci rey su ko nangoo fay baax na bu ko nangoo te fay rek ñu bàyyi ko boo xoolee saraa bi mu teg ci wa man qaala laa atawadda'u aw laa aghtasilu min janabatin kaman taraka salaata maanaam ku nanguwute jàpp mbaa nanguwute sangu janaaba te xam nga ne yooyu ñooy tax julli baax kon ku gàntu yooyu dangaa gàntu julli rek atte bi benn lay doon moo kitaayi la julli ñoo bokk atte bi xilaafi man taraka izalatan najasati
aw satral xawrati lil xilaafi fiihima maanaam ku nangu wuta dindi sobe ba nangu wuta sutural awra dañ koy bàyyi rek ndax yéen ndagam yooyu dañ ca amu wuute doguwuñ ca warga loolu moo tax ñuy bàyyi kooka ndax wal xaddu yudra'u bi shubhati maanaam géttan deesu ko def kenn te teguñu ko fu wóor a wóor wa nasabnu xarafata xala anna taarika sawmi kasalan yu axaru li qurbil fajri bi qadri niyati fa in lam yanwi qutila maanaam koo xam ne dafa wax ne man duma woor ndax dama tàyyel di gëm na ni koor war na dañ koy yeexe ba waxtu fajar fenk ngir mu yéene su fekkee nanga wute yéene moom itam ñu rey ko wala yutaxarradu li taariki lxajji walaw xalal qawli bi fawriyatihi li anna shartahu al istitaaxatu te wa rubba xudrin baatiniyin lam yuttala alayhi kon fa yu'maru wa yudayyanu maanaam koo xam ne nga wute aji kenn du ko wax dara donte sax danga topp gaa yi wax ne saa yoo ko mënee mu war la fa saasa sañoo koo yeexe it du tax ñu wax ko dara ndax nekkam moom dañ caa sartu man te nit mën naa am gànt loo xam ne moom moo koy xam keneen du ko xam kon nañ ko bàyyee yàlla ñu ko digalee mu aji daal bu bàyyee maanaam su bañee ñu bàyyi ko yàlla wa taariku zakati tu'xazu minhu karhan wa in bi qitaalin fa in qatala ahadan uqtussa minhu wa in qutila fa hadar maanaam ku bañ a joxe asaka nañ koy jàpp ci moom ci forcé donte dañuy xeex ak moom su reyee kenn moom ci boppam daañu ko rey ngir fayul kookee mu rey waaw su fekkee moom ci boppam moom ñu rey nag kon deretam neen wal jaahidu aji weddi warug julli kaafirun aji ab yéefar la maanaam koo xam ne daa nangu wuta julli te nee na moom daa gëmul ne julli war na dañuy jàpp ne kon daa génn ci lislaam dañuy wax murtad kon des برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tuneen rajo jërë ngeen jëf ci déglu bi حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير